ami fidèle internaute ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci wasaare célébrité ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci toile bi bokk na ci Adiouza mi nga xam ni dañu ko doon waxal ni dafa doon génn ak benn patron de presse bu siiw boo xam ni turam mi ngi commencé bu ñu bëri jàpp ni DJ Boubs wala Bouba Ndour en tout cas tudd nañ ci seen tur mais waaye moom Adiouza foofu lay ca l'observateur daal dina ci leeral bu baax a baax daal di wax que ni ñooñee ñu ciy tudd du ci kenn donte daal di nay dund ab chagrin d'amour boo xam ni ka ko teg daf ko digoonub takk ba mu gisee li nga xam ni nag moom moo di audio yooyu fuité ki ko génnee di Kaliphone Sall moom Adiouza nee na am na lu ko metti trop ndax audio yi ci ñu ko jege lay jóge loolee moo nekk ab coup dur boo xam ni dund na ko donte ñu bëri ñi nga xam ne jege nañ ko ñi ngi naan ko na ci yey yàbbi waaye nag wu cee génn benn yoon daal di wax ci lu ni mel. ki nga xam ni moom moo di Yoro 2 daal di feebar ab feebar bu métti jamono bii ma nga ca Maroc di faju ñu bëri ci sénégalais yi daal di koy kettal ba daal di koy jox ay millions yu mu dem daal di faju jee Wally Ballago nag ñu bëri doon wax ko ni def ko jël en charge ki nga xam ni nag moom la Yoro 2 àndal foofu la ca Maroc di faju daal di na koy wetti bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yooyu di waa Dakar Buzz moom mile di Wally jëlul en charge ki nga xam ni moom moo di Yoro 2 waaye sénégalais yi ñoom ñoo ko dimbali ba mu dem mën a fajule foofule ca Maroc ba tey moom Wally Ballago Seck ñu daal di koy gis ab scène boo xam ni xewoon na foofule ca Vogue moom ak ay musiciens am ñu bëri di wax que ni Xaali Mbay la doon waxal di ko wax ci kaw scène ba ci naan sama mbalax bu ko jox kenn joxloowu ma la ko kenn ndax wax naa la ko ci biir néeg wax naa la ko ci penc mi boo ko defatee tu auras affaire à moi moom Wally nag daal dinay leeral yooyu kàddu bu ñu sukkandikoo ci suñu tàngo yi nga xam ne ñoo di waa Kawtif ndax Wally nee na moom du foo ci musique lépp lu muy def ci musique ci fulla la koy def caaxaanu ci benn yoon moom Wally Ballago Seck ki nga xam ne moom moo di Lamine Ndiaye di artiste comédien bu mag fii ci Sénégal mu demoon foofule ca Sikat daal di fekk ji li nga xam ni moom mooy lancement projet Sénégal 2050 bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko daal di nañ koy woote ak seen gouvernement moom bi la nga xam ni moom moo di Pape Lamine Ndiaye daal di def ab l'accident ba muy ñibbi këram ba mu jugee foofule ca Sikat mu daal di ci amal ab blessure ba daal di dem foofule ca hôpital ki nga xam ne moom moo di président de la république nag daal di na dem ba fa mu nekk daal di koy seeti suñu Pape Lamine Ndiaye daal di rafetlu bu baax a baax acte boobu nga xam ni moom mi di monsieur le président de la république daal di na koy def pour artiste comédien bile ci lancement projet Sénégal 2050 boobu sax ci la ñuy desandi ndax moom président Bougane Gueye Dany di président bu gëm sa bopp daal di nay génn daal di wax que ni projet bi c'est de la tricherie ndax ñu ngi ko jëlee ci plan Sénégal émergent bu ki nga xam ni moom moo di le président sortant di président Macky Sall en tout cas moom Bougane moomee loolee la daal di yey yàbbi ci ab conférence de presse bu mu def ginnaaw lancement projet Sénégal 2050 bile Mama Vulgaire ginnaaw coow li nga xam ni daal dina koy am ak Nogay Kara mu di seen xuloo bi nga xam ni naam jubóole nañ leen waaye gisatuñu leen ñu nekk cib live ñoom ñaar di ko ànd comme nanu ko daan àndee mu neex sénégalais yépp moom Mama Vulgaire nag jamono bii daal dinay jotee ak ki nga xam ni moom moo di Mbathio Ndiaye ndax Mbathio ba mu amalee ab sac boo xam ni daal dina koy yor ki nga xam ni moom moo di Mama daal di koy capturer dugal ko ci storeem daal di wax que ni moom moo ko jaay Mbathio daal di génn daal di weddi yooyu le kàddu ndax ne Mama bu defee loolu day wàcce gratam ndax sac bi booy xool mi ngi toll ci plus de 300 000 donc bu mu wax ni moom moo ko jaay te na bàyyi di def lu nu mel coow loolee nag naam yàgg na waaye dafa judduwaat jamono bi ci seenub diggante ndax Mame Ndiaye Savon jamono bi dafa nekk ak Mbathio Ndiaye ci ab voyage bu mu amal ñoom ñaar nag ñu nekk ensemble di def ay vidéo di kaf di foo di ree waaye kooku di Mbathio Ndiaye dafa daal di gaaru waale ki nga xam ni moom moo di Mama Vulgaire di wax que ni moom du wax ak kenn koo xam ni dafay dem ci marché Chine yi guddi gi nga xam ni lépp loo fa jël da nga koo for guddi gi bu ko defee nga ñëw Sénégal daal di koy jaay moom mi lee di Mama Vulgaire daal di koy tontu balaa mu ko tontu sax la gën a métti ñenn ci sénégalais yi ak moom Mama Vulgaire
bokk na ci comportement bu Mame Ndiaye Savon ndax dafa doon ree ci wax joojule mu mel ni daf ko neex ba sénégalais yu bëri daal di koy weddi ci loolu moom mais di Mama Vulgaire itam loolee bu nu gisee ab comportement am mu mel ni neexu ko lool mu daal di tontu ki nga xam ni moom moo di Mbathio Ndiaye wax que ni moom du wax ak benn màgget boo xam ni ku làng ak moom rek daf lay daal di ndax dafa perte loolee ay waxu Mama Vulgaire la wax que ni moom la mu jëlee fale ca Chine dina ko génne ndax def na ci ab shooting boo xam ni génnagul en tout cas moom mi lee déclaré na ni du wax ak ki nga xam ni mooy benn màgget bu perte ñu bëri jàpp ni loolee Mbathio Ndiaye la ko daal di waxal mu nekk coow loo xam ne judd na ci seen biir rawatina Mame Ndiaye Savon ak